وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخرج صفي وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخرج صفي الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوه ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى صدق الله العظيم لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتزللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو
يصيبهم عذاب أليم ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم صدق الله العظيم. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokk yi nga xam ne yéen a jàkkaarloo ak ñun ñoo ngi leen di ziyaara bu baax di leen jéggalu tey jii nag mbokk yi dañoo ñëwoon ci daara ji seet si daara ji bëgg a xam nan lay doxee ngir xamal ko mboolem ñi nga xam ne am na yéene bëgg seenu njaboot jàng alquran ñu mën leen a taxaw ci condition yi nga xam ne ci la daara ji doxee. daara jiñ seet si woon tey nag mooy daara yi Mame Mbacke Soxna Sey daara Mame Mbacke Soxna Sey ki fi nekk di fi jàngale muy jëwriñ muy Abdou Fatah Sey ku ñu wax si ñam di Sey ñoom ñoo fi nekk di fi jàngale. waaw daara ji moom xam naa ne moom yàggul ñoo ngi ko tàmbali daaw bi ñu korité ba noppi muy dëppoo ci weeru tubaab le 23 5e mois 2022 dëppook ñaar fan ak ñaar ci aw kori ci weeru korité bi waaw moom lañ tàmbali daara ji fi mu ne nii moom mi ngi dëgmal am atam waaye matagul at. waaw ki wa sos moom mooy jëmm ji rek moom doon loo xam ne ñun naka jekk moom luñ mas di bëgg moom lañ mas di ñaan yàlla it maam bépp liggéey buñ mën di xëy di ca gont na doon alquran ñun loolu lañu mas di ñaan yàlla te ñi ngi am yaakaar ci ne suñ dund gi suñ borom danañu dimbale bañ mën ko cee jeexal. waaw ñun nag Abdou Fatah Sey lañ tudd jàngee fii ci Touba daara Serigne Habibou fa lañ doon jàng alquran fa lañ doon nabi tamit ci wàllum njàngum xam-xam. gannaaw ba it ñu génnoon ci atum ci jeexantalu 2015 ci lañ génnoon doon fi jàngale ci daara ji ñuy wax kër Serigne Madiang Guèye fekkoon fa Serigne Mbacke Lo di doom ci Serigne Ibrahima Lo Ngaabu. gannaaw ba ñu jógee Serigne Mbacke Ibrahima Lo Ngaabu dem Ndakaaru am nañ fa ab diir diggante 2016 ba 2022 bi moom la ñu doog a jógee Ndakaaru nekkoon fa dafa jàngale alquran ci ay bërëb yu fasantikoo waaye fi ñu mujjee nekk doon fa jàngale muy daaray Serigne Cheikhouna Lo Touba Seras Pikine foofu lañ mujjoon di fa jàngale suñ borom yi suturaal ñu fa bu baax ñu fekkoon fa ku baax ku tudd Serigne Cheikhouna Lo
ku jàmbaare lool te bëgg alxuraan tey di suñu royukaay ci lu bëree bëri da ko ñaanal suñu borom defal ko jàmba ak mbokki daara ji yëpp. waaw mooy loolu ñu la wax rek sancub daara ji moom bëgg-bëgg la maanaam luñ mas a bëgg la te daan ko ñaan yàlla mooy bu ñuy am fu ñuy xëy fu ñuy gont yàlla na doon bërëb boo xam ne dañ fay jàngale alxuraan. waaw ñun loolu mooy suñu bëgg-bëgg te it moom la ñuy ñaan yàlla suñu dund gi ci lañ ko bëgg a jeexal waaw luñ bëgg la doonul loo xam ne dañoo imposé wala ñu xalaat ko rek def ko waaye day luñ bëgg waaw te yaakaar naa ñi ñu xam ñëpp ci jàng alquran lañ xamee waaw ci jàngale alquran lañ xamee. waaw daara ji moom doxin wi moom ku fi bëgg a dugg dañ ñoo xamal ne am na internat am na jàng ñibbi. am na tamit demi internat ñetti catégorie ñoo fi nekk di fi jàngee koo xam ne dafa féete ci daara ji mooy internat bi ak koo xam ne demi internat la koo xam ne maanaam moom ak nekkam fi fixé wu fi ñaar fi lay añee li ci ëpp fi lay añee waaw li ci ëpp ci daara ji lay añee man dafay nekk ba guddi mu doog a ñibbi bu xëy see man dafay nekk ba guddi mu doog a ñibbi am na koo xam ne moom day jàng rek ñibbi bu wàccee rek day ñibbi. ginnaaw bi ñu la xamalee loolu yi dafa am ay surut yoo xam ne ci la ñuy jaar maanaam ay sart yoo xamante ni moom ci la ñuy jaar leeral la ko pour la doyee ñu wax la ni ngay ban bis ngay tàmbali ci njàng mi waaw bu ko defee nag moom sart yooyu bokk na ci moom bala ngay dugg moom faaw nga inscrire wu moo xam kuy jàng ñibbi moo xam kuy internet wu. gannaaw boo inscrire woo ba noppi bu fekkee kuy internet wu faaw ñu wutal ko ay jumtukaay yoo xam ne daf ko war a indaal lu mel ne matelas muy tëdd wala gaal gu muy defi yéreem wala pâte dentifrice wala boros wala njàmpe ak saabu yu mel noonu yooyu bokk na ci yi nga xam ne des koy indaale moom daal xam naa dugg bi daal bëri na loo xam ne des na ko imposé ki nga xam ne boo fi indi doomam bu ñëwee it incha allah rabbi daf ko fi fekk. waaw programme bi moom fi mu tàmbalee moom bu xale bi ñëwee bañ dëkkal ko wutal ko ab dëkkuwaayam ba mu dëkkal ko maanaam lépp lu war ci moom daara ji moo koy def moo xam ci dund moo xam ci set amaatul leneen lu ñu laaj wayjur wi lu loolu ne weer wi dafa mat mu war a joxe dund xale bi daara ji moom dund xale bi bu dee koy internat 20 000 la maanaam saa boo xamee ni weer wi mat na moom. maanaam wayjur yi moom dafay joxe dund xale bi gannaaw bu joxe dund xale bi amaatul ñun lenn luñ koy laaj bu ko defee nag ci loolu mooy joxe muy 20 000 francs yooyu nga xam ne mooy participation bi ci daara ji moom ci la lépp xale bi di nekk moo xam yërëm bu tilimee ci lañ koy fóot ci lañ koy dundale moo xam waxtu añ la wala waxtu reer ba waxtu ndékki waaw yooyu yëpp daal. ak lépp loo xam ne it maanaam mën nañ koo def ci suñu kàttan ngir neexale ko xale bi it man des na ko ca mën a def waaw bu ko defee nag programme ba ci toppi gannaaw ba mu taxawoo ci loolu mooy fexe ba mu jàng ak ba mu yaru ak it ba mu xam lenn ci diineem bala muy génn daara ji waaw fexe ba mu jàng fexe ba mu yaru ak xam lenn ci diineem bala moo génn daara ji. programme njàngi moom xam naa fi mu ne ngay wax ak man nii ci koor gi lañ nekk waaye bu koor gi jàllee programme njàngi moom mi ngi tàmbalee 10 heures ci suba la ñu tàmbalee jàng ba 1 heure bu ngoonee ñu dugg 15 heures et demi ba 18 heures njàngum guddi gi moom fii ci daara ñun daanaka taxul ñu kii ñu jëmmal ko lool daanaka dañuy wax ne sax fajar la ñu tàmbalee jàngat bu ko defee fajar gi bu ñuy jàng 5 heures la ñu tàmbalee jàng. ba 8 heures waaw waxtu yooyu daal mooy waxtu yi ñuy jàng bu ko defee nag classe yi daa am ñaari classe boo xam ne internat yi ñoo ciy jànge ak classe boo xam ne jàngi ñibbi ñoom ñoo ciy jàng waaw ñu fiy jàng dafa am ñaari classe yu fi nekk njàngin mi it moom dañuy jàng ci ñaari riwaayat yëpp riwaayatu warsu ak xafsu bu dee mbokki soxna yi ñoom dañuy jàng riwaayatu xafsu bi bu dee suñ mbokki góor ñi ñoom dañuy jàng riwaayatu warsu bi ñuy jàng riwaayat Hafsa nag ñi ëpp ci ñoom day fekk na ñoom dañoo dalee ci daara ji ndax dëkk bi ñu nekk di Touba nga xam ne fi la daara ji nekk moom ñu ëpp ci ñoom riwaayatu kii lañ gën a ëpp li ñuy jàng mooy riwaayatu warsu bi xam naa loolu moom bokk na ci njàngeen bi bu ko defee nag gannaaw bu ñu jàngee ba noppi am na lu ci toftal lu ñuy wax jàng bind maanaam di bind di jàngantu di bindantu waaw di
di jàng bind ndax ñu mën a bind waaw loolu bokk na ci yi nga xamante si ne moom la ñuy faral di def. waaw ñaari jàngalekat ñoo fi nekk waaw xale bi moom bu yeewoo moom daanaka mën ngaa wax ne ba ni guddi yi jotee te waxtu yëpp am na lu muy def ndax bu wàccee fajar day dem tëddiwaat ba 9h30 ñu yelul ñu ndékki waaw bu ñu wàccee 1h dañu noppalu ba tisbaar bu ñu jullee tisbaar ba noppi dem tëdd noppalu nelaw dem tëdd nelaw yi ba 15h pile la ñu añ bu ñu añee ba noppi tombé 15h30 jot ñu doog a delluwaat ci njàng ma waaw bu dee guddi gi it bu ñu wàccee guddi rek dañu reer bu ñu reeree ba noppi balaa 22h buñ borosoo ba noppi dañuy borosu bu ñu reeree ba noppi setal seeni bañ bala ñoo tëdd balay 22h xale yëpp dañuy tëdd dañ leen taxaw ñu tëdd waaw bu dee bisi jàng yi moom noonu la waxee bu dee bisi jàngut it moom daanaka lépp ci waxtu yu suba gi ñoom dañu nekk di bind mel na alxamis ak àjjuma moom suba gi li ëpp ci waxtu yooyu dañ leen di bind loo ñaare waaw bu dee guddi gi it lu mel ne alxamis ak àjjuma guddi gi dañ leen di jàngaloo xasida maanaam ñi nga xam ne mën nañoo yëkkati dañ leen di taxaw ci ñuy jàng xasida di yëkkati waaw àjjuma gi li amoon ci alxamis ci ma am ci àjjuma gi ba àjjuma ci ginnaaw takkusaan ñu waajal samedi gi. waaw bu dee fii moom seen lépp fi la nekk fii lañ leen di defalee lépp waaw dund gi yëpp ci daara ja lañ koy taxawoo waaw maanaam duñ yalwaani waaw fii amul yalwaan maanaam seen lépp ci biir daara ji lañ koy taxawoo ndax seen wayjur ñoom ñoo joxe liñ leen di dundale moo tax comme que seen wayjur ñoo joxe liñ leen di dundale nag moom ñi fi nekk ñëpp seen lépp moom day mat sëkk fii ci daara ji moom duñ yalwaani waaw fii ku fi feebar moom bu fekkee ne da ngaa feebar xam nga daan feebar yoo xam ne feebar yëpp métti waaye am na yoo xam ne yemamaay na ba ay gecc nag ñu yóbbu la hôpital moom bu ñu yóbboo hôpital bañ bind la ordonnance bi des bala ñu la yóbbu hôpital sax la ñu woo sa waajur xamal ko ne ko sa doom dafa feebar waaw xalaatoon ñu yóbbu ko hôpital benn ñun ñu yóbbu ko wala moom mu ñëw yóbbu ko nga xam ne ordonnance bu mu mën a doon daal bu dee ñu ñoo ko yóbbu ordonnance bi ñu ko bindee danañ ko photo envoyé ko xamal ko ne ko lii mooy ordonnance bi ngir moom waajur yi mu jënd ko ndax loolu daa bokk ci sart yi nga xam ne dees ko koy waxaale buy ñëw xamal ko ne ko mënuñoo gàddu mën nañ koo defal lépp ci daara yi damay ordonnance moom mënuñ koo gàddul ab xale ba tax na sax xale bu fiy ñëw dañuy laaj waajur bi ne ko ban feebar mooy faral di ko daaneel maanaam moo xam asma la moo xam biir bi metti la wala bopp bi metti wala tànk boo xam ne da koy faral di daaneel maanaam daal lu mën a doon daal ban feebar daal moo koy faral di ko daaneel nga xam dañ koy laaj waajur bi nag gannaaw bu ñu leeralee feebar ba noppi feebar boobu dañ koy nemm ko sax ci biir njàng mi nga xam ne saa bu ko dikkalee rek fekkoon na waajur bi bàyyi woon na fi garab yoo xam ne moom mooy calmer feebar bi saa bu ko daanelee. waaye yar moom bi ci gën a yomb moom mooy may nga fexe ba yow mi nekk ak xale bi di man di copier ci yow mi nekk ak moom boobu moo ci gën a yomb beneen biir mooy ngay waxtaan ak moom ci loo xam ne daf koy jariñ te saa boo ko gisee ci loo xam ne tamit du noonu nga digal ko mooy li Sëriñ Tuubaa di wax naan nga laabiire ko saa boo gisee ci loo xam ne maanaam nekkul naka sudul noonu la nga laabiire ko waaw moom yar bi moom yaakaar naa ñett yooyu noonu bokk na ci gën a yomb waaye nekkul ne dañuy dañuy yaree ci fitna wala ci ganeen anam ci yii la ñuy yaree mooy fexe ba xale bi di copier ci ñi nekk ak ñun di copier ci ñun ci lu am njariñ ñu fexe ba mel noo xam ne xale bi dana mën a copier ci ñun waaye ñuy toog di waxtaan ak ñoom di leen dénk lu baax ak di leen ko digal waaye saa buñ gisee loo xam ne xëy na wutante naa ki teggin ñu soññ leen ci loola ñu bàyyi ko waaw yar bi moom ci ñett yooyu lañ ko tënk. waaw diine dañ leen koy jàngalaale ci waxtu yu julli yi ci njàngin moo xam ne xëy na sax maanaam dañ koy woowee njàngum gumba waaye du tere xale bi da koy xam mokkal ko yaakaar naa boo génnoon nii am na xale yoo xam ne boo leen laajoon lan mooy ponk lislaam wala nga laaj leen lan yan sart mooy tax julli wér yu mel noonu lu jëm ci julli am na ci yoo xamante ne ñoom dañ koy xam bu baax loolu dañuy ay dars la yoo xam ne dañ koy bind ci wolof ñun ñoo koy bind ci wolof buñ ko bindee ci wolof saleen ko
gannaaw buñ sëlmalee ak julli tisbaar wala takusaan buñ leen ko saayoo ban man ko saa buñ sëlmalee julli rek loolu la ñuy sikkar di ko wax buñ sëlmalee ba def baaqiyaat saalihaat ba noppi maanaam baati wolof yooyu ñu leen sawar moom la ñuy sikkar di ko wax baamu ko ba mat semaine wala ñaari semaine boo liggéey ñu soppil leen ko daanaka ci méthode boobu la ñuy jàngale xale yu ndaw yeeg yi am juróom-benn at ak juróom-ñaari at ak fukki at ak ñeent ak ñoom ñëpp dañuy mën a mokkal loolu ci lu dul ñi leen di firil baat yi waaw biñ ko sancee de yàggul waaye suñu borom bi ñu fi suturaal nag ñi suturaal bu baax te di ko dollee sant ak di ko dollee gërëm ak ñi nga xam ne ñoo ñi taxaw ci daara ji diñ ci am na ñoo xam ne dañ ci jàppale bu baax a baax xëy na mën naa gën a metti waaye nag suñu borom ñu suturaal ndax ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu maanaam ñooy suñuy kilifa ñoom taxawu nañ ñu ci daara ji bu baax a baax ak ñeneen ñoo xam ne sax ay suñuy am di jàmb lañ taxaw nañ ci jàpp nañ ci bu baax di leen jaajëfal bu baax suñ dëkkandoo yi ñu nekkalin wax dëgg yàlla da ci jàmbaare lool ku ñuy wax soxna Bali Diop ak soxna Maam Fatim Mbàkke di jàmbaar lool ci daara ji di leen jaajëfal waaye dañuy wax rek ne nit ki moom la nga xam ne dajaa faral di nekk dajaa nekkoon ab diir te yàgg ca te dëggal ca xëy na sax ñun moom kiiwun waaye nag maanaam ca na nga ca nekk woon rek ca la nit ñi di wuyusee moo tax biñ ko sañ ci yàggul waaye nag am na xale yu fi nekk yaakaar naa boo xoolee vidéo yi rek ku xool vidéo yi rek danga xam ne biñ sañ ci daara ji léegi matul at waaye am na xale yu fi nekk te yaakaar tax ñëw fi yaakaar jooju nag mel na ne suñ borom a ngi suturaal na xale yi ñu ngi góorgóorlu ci ñoom luñ man ci di leen jàngal ak di leen yar te it ñeneen am nañ yéene yi bëgg a indi seen doom ci daara ji te loolu lañ fi dégg moo tax ñu am xemmemteef bëgg fee indi seen doom loolu moom yaakaar naa ñun duñ tagg suñu bopp ci biñ ko sanc ak léegi ba résultat lañ amaguñ ci gone yi waaye nag ñu ngi ci sant yàlla ndax xëy na am na ñoo xam ne ñu ngi koy gis ci internat yi ak ci jàng jëpp yi ci ñaari anam yëpp waaye résultat njàngi moom fi mu toll yaakaar naa génn ko yombagut moom waaw génn ko daal yombagut maanaam ndax léeg-léegi nit ñi fi ñu xoole résultat ñun xoolewuñ foofu résultat ñun ci njàng mu dëgër mi ak ci njàngin mi ci la ñu xoolee résultat waaye du ci ñaata nit a fi mokkal ndax njàngin mi bu dëgëree ba noppi baax set maanaam bu donte fukki at la sax fukki at yooyu waa daara ji yëpp buñ mokkalut li ëpp ci daara ji mën nañoo mokkal ci fukki at yooyu nga xam ne ci nga génne fa ñeneen ñi xoole moo tax ñun résultat bi ñu xool dëgg-dëgg mooy njàngin mi bu dee ci wàllum njàngin mi dëgër ba noppi set waaw doon njàngin mu leer waaw kooku da moom neex naa wax moom mooy ñii ma la tuddal rek tàmbali daara mu mett na waaye nag sama ñaari mbokki dëkkandoo yi ma dendal dañ cee jàmbaare lool mooy soxna Bali Diop moom ma la tuddal ak soxna Maam Fatim Mbàkke ay dëkkandoo lañ waaye ñu jàmbaare ci daara ji lañ xëy na fii sama kër papa xaw na fee sori waaye sama waajur it wax dëgg yàlla moom it da ciy jàmbaare lool waaw ci daara ji xëy na maanaam du loo xam ne dañ koy li muy jàppee ci daara ji ak ni mu ci taxawoo du loo xam ne dañ ciy mën a wax waaw du loo xam ne dañ ciy mën a wax fii waaye nag ku jàmbaare la ci daara ji waaw ku ci jàmbaare la ku nangoo sonn ci lu baax la daal waaw kàddu yi may jeexale da mooy sant yàlla bi ñu wutalee ay wayjur yu baax yoo xam ne ñoom ñooñu dugal ci daara ñu jàng alquran te bañ fay dugg it bu doon ñun képp la ak suñ bëgg-bëgg duñ toog fii tey naan dañuy jàngale alquran dañu yor daara di jàngale alquran ndax ñun moom wax dëgg yàlla njàng ma moom ñoom ñoo xare bañ jàng waaw ñoom suñu wayjur ñoom ñoo xare ak ñun ban jàng waaye buñ xare wutoon ak ñun duñ jàng kon ñooñu dañ leen a war di sant saa su ne ak di leen jaajëfal di leen ñaanal suñu borom gën leen a defal ndimbal waaye bokk na ca xare booba ña xare bañ jàng mooy ñañu doon jàngal dañ leen a war di njukkal saa su ne am ci koo xam ne dañoo marqué suñu dund jamono ju ne di nekk suñu xel daanaka mënuñoo julli ak julli ba sëlmal te ñaanu luñ ko yërmande yàlla ak njéggalam muy Abdoulahat Ndiaye xëy na ñun sax wàcceewuñ ci moom alquran waaye lépp ci temps biñ toog di jàng ci moom lañ ko defee lépp ci temps biñ toog di jàng bu doon fukki at lañ jàng mën nañoo wax ne juróom-ñaari at yëpp ci moom lañ ko def waaw te it wax dëgg yàlla yéene lañ doon jàngale ngir am lum ñu yéene woon lool yàlla dogal mu njëkk ñoo wuy ji nag
te yàgg-yàggam danañ ko fekk ji yàlla ko yàlla dolli yërmande fa mu nekk ak njéggal tàbbal ko aljanna barke Cheikhul Khadim ak sëriñ si ñu doon jàngal ñëpp xam naa ñun moom bëri bu dee daal di si bi ñu doon jàngee moom man ne daanaka dañu wax ne bëri na ñu doon jàngal kii jàngale tey kii bi jàngal kee waaw moo tax mënuñoo tudd ñëpp waaye ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal yi sant it Sëriñ Baara mi nga xam doon nañ tëral la ci moom leen ci ay téere ak Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne mooy jëruñu daara ja moom doon nañ tëral lu ci moom doon tëral lu ci moom ci ay téere doon jàng ci moom xam-xam waaw ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal tamit waajur yi nga xam ne dañoo am ci ñun yaakaar ba indi seen doom fii ci daara ji ngir ñu jàng yaakaar jooju yàlla nañu suñ bon dimbali ba ñu mën koo sàmm am gën a rafetee di sant it sëñ bi nga xam ne damay jàppale ci daara ji si ñam di bi nga xam ne daa am ay soxlay boppam yoo xam ne da koy dox waaye toog ci daara ji jàppale ma jaral na ko bàyyi ay soxlay boppam ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax ak soxna si nga xam ne sama wayjuru jigéen nga xam ne damay moom it day sonn ci daara ji ak ñëpp rek képp koo xam ne daal yaa ngi ci sonn ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. waaw loolu de moom danañ sawar lool ci def ko ndax ñun ñuy jàngale alxuraan dafa am loo xam ne bëgg nañ ko ci jàppale mooy ku ñu indil sa doom ngir bëgg ñu jàngalal la ko alxuraan buñ la ko jàngalee ba mokkal rek ci at ma mokkalee nga daal di koy jël yóbbu ko ci nasaraan bi ndax yàkkamti àdduna am amaana sax nasaraan ba nga koy yóbbu du fa am at ñaari at mu tàmbalee bañ jàng ma wala mu tàmbalee duggaat ci yeneen nga jëlee ko fa liggéeyloo ji ko wala mu nekk ca kër ga di taxawàllu maanaam du jàngati loolu nag ñun bëgg nañ kuñ ci jàppale nañ ñu ci jàppale mooy boo ñu indilee sa doom bañ jàngal la ko ba mokkal lu mu néew nga bàyyiwaat ko fi 3 at ba 4 at ngir mu mën a dëgëral alxuraan ci ndax mokkal rek bàyyi moom daanaka moom gaa bu amutu sàmm dëgg alxuraan ji mën naa gaaw a rësaat bu ko defee dañuy jàpp ne ca njàng ma la fekk du ca njàng ma ndax alxuraan joo xam ne ënt ak beqi alxuraan joo xam ne beqiwuñ ko wala alxuraan joo xam ne ginnaaw bi nga mokkale toogaatoo ci daara ja du ko tariwaat lu mat 2 at ba 3 at par juróomi hisib wala fukki hisib moom alxuraan jooju moom yaakaar naa boo génnee boo xawee sàggan tuuti mu daal di delluwaat fa nga xamante se ni doonul fa gën moo tax waajur li ñu war a dimbalee seen doom yi dimbalee ko ñuy jàngale mooy bu ñu nee leen seen doom tari na ba mu tari rek ñu jëlee ko fi yóbbu ko ci nasaraan ba waaye nañ ko bàyyi ci daara ja mu nekkaat faat ba tey it ñenn ci daara yi li ñuy dimbalee waajur yi mooy ñu fexe ba bu ñu fa bàyyi seen doom yi ñu fexe ba xam-xamum diine bu mu tardé ci ñoom ñu taxawul leen ci seen xam-xamum diine mën a continuer ndax amaana ñuy jëlee seen doom ci daara loo xamante si léeg-léegi ñoom bu ñu waxee ñooy yey suñ daara bañ nekkal ndax dañuy concentré wu rek ci alxuraan ji waaye duñ concentré wu ci wàllum diine ji waaw loolu bokk na ci yi nga xamante si ni moom bëgg nañ ko ci jàppale daara waaye waa daara it war nañ ciy jàppale waajur yi waaw ñaareel ba it mooy waajur yi nga xam ne dafa am lu leen war ci daara ñu fexe ba suñ daara bi di bañ a tumranke suñ daara bi nag ak tumranke mi ngi aju ci gàttug loxog waajur yi fa indi seen doom ndax ñoom ñoo indi seen doom ngir bëgg ku leen ko jàngalal yoral leen ko nam gën a jaare aw yoon ñooñu dañoo war a fexe ba am luñ warloo ak daara ja te lañ warloo ak daara ja waxtu wa nañu di ko sàmm te xam ne seen doom nekkutul ci seeni kër waaye ci loxo yi ci yeneeni loxo la nekk te loxo yam nekk bu nekkoon ci yow mi nga xam ne yaa ko fi indi la ca war ke yow loola moo la ca war waaw comme que kii da la ko yoral da la ko jàngalal yow nga war di ko dundal wax dëgg yàlla war nga di ko gersu ba suñ daara bi di tumranke ñàkk a tumrankeeg suñ daara bi nag mooy ñàkk a tumrankeeg ndongo bi nga xam ne mooy jàng waaw ñàkk a tumrankeeg suñ daara bi moom mooy ñàkk a tumrankeeg ndongo bi nga xam ne day jàng kon ñi ngi lay jaajëfal képp koo xam ne mi ngi jàkkaarloo ak ñun rek waaw di rafetlu bu baax a baax tamit ci dikk gi ngeen dikk ci daara ji ngir bëgg a gëstu lu baax ngir yaatal ko waaw ñu ngi ciy jaajëfal waaleykum salaam wa rahmatullah dawal julli juróom ji aska di woowee ko aji makk si kamoon
kapiteenu daara mooy sëriñ daara kapiteenu daara mooy sëriñ daara kapiteenu daara